maa ngi leen di nuyu te di leen dokkeel ci weer bu set wi ñu bàyyi ko muy weeru koor muy weer woo xam ne sunu borom daf koo jagleel xeetu sallallahu alayhi wa sallam ndax bëgg bu mu bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la yërëme xeet bi te it jaamu yàlla yi ci noonu léeg-léeg nu bu ko sàggane lim niñ tere it duñu ca jóg te bëgg nañu ngir diine ji bëgg nañu ngir rasulullah kon nag tànn na weer woo xamee ne wii weer rek la boo jaamoo mu nangu ko boo tuubee mu jéggal la surtout laylatul qadar gi ci nekk nga xam ne boo dëppoog moom moo gën jaamu yàlla junniy weer te loolu boo ko doon seet junniy weer dana la jox juróom-ñett fukki at ak nangam te noonu ñi ngi am juróom-ñett fukki at ak nangam ay benn benn la loolu jàngate ci jàngee xeetu sallallahu alayhi wa sallam yërmande jooji moom la kon ñun ñëpp nanu maase di sant sunu borom ak cant nag ak jaamu lay doon du doon ay wax du doon lekk du doon naan mooy guddi ngay fanaanee julli wala ngay jàng alquran wala ngay dem lu baax ci nit ñi di jokk sa bopp te yàlla rek a tax doo ca bëgg aw sag loolu mooy sant sunu borom gannaaw bu loolu jógee nag dinaa leeral fii taalibe yi ak ku fi teew taxawaayu Tuubaa tuuti ci weer bi lu ma bàyyi woon la nag waaye li ëpp ci taalibe yi jànguñu te it ñu ngi laajte bi bari na te xamuñu fii mu ne lu xew moo di diine lislaam mooy ngeen ji diine kuñ ko yónni woon ngeen ji mbindeef mooy kan mooy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fan la dëkkoon Makkatal Mukarram ci réew mu ñuy wax Hijaaz fa la feeñ ba mu feeñee yor ngeen ci diine di ko joxe ngir diine jooju daa yor yi ndigal yor ay tere ndigal yi juróom moo ci gën a nekk farat gannaaw daa ilaha illallah muhammadu rasulullah jullee ca tegu ci ak farata ak naka asaka boo ko amee ak woor weeru koor ak dem Makka boo ko mënee juróom yooyu war na jullit bu ne juróom yooyu nag lépp leeral nañ ko ci sariatul islam muy sunna sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nam doon dox weeru koor nag bari na ay coow yi yëpp léegi yu yàgg la waaye na ngeen xam ne sallallahu alayhi wa sallam ba mu yónnee sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ngeen jël ñu néew ñoo nangu woon woote boobee ñu néew ñooñee nag génn ñu it biir suufas Makka ba tax na mënuñoo lijjanti dara sallallahu alayhi wa sallam moo doon lijjanti weeru koor lu mu boor ñëppay maate ànd def na mu def bu gisee weer bi ne woor leen bu ko gisee ne wooru leen ab kuréel la woon boo xamee ne ni dañu suufas Makka bépp bay bu yoode ak fooge du loo xamee ne nii dañ koo defoon fii téere ba kay jàng naa leere kay jàng naa leere kay jàng kenn doon kon moom ci gannaawam rek la ñu mënoon a nekk ndax diine ja booba nit ñi tasaaroowut ba ku ne jot ko jàng way yaatoogut ba ku ne xam ko la sallallahu alayhi wa sallam wax rek la ñuy xam sallallahu alayhi wa sallam daana bañ sax koo bu doon jotee nga yéeg ci def xool ba xam jant bi sona wala sona tey def loolee nag xam ne nanguwut nag liy gis weer muy ay lënguri ak satali bi ak lenn tey bañ rek ci yéeg ku ne xam ne kon du nangu yooyu gisu bët rek ca la nekkoon moom sallallahu alayhi wa sallam moom la tuddee woon boobu it ci jamono amul
ak yow buñ koy xam ndax mooy dogal ci nit ña bëri wuñ waaye buñ génnee jamonoom lu tuuti gis nañ kat jamono mu woo wala mu dog ci benn sàmm bu ne gis na weer kooku ak yéefar waaye yéefar boobu nag nanu xam jaay yi itam lu doon seen jikko ca jamono jooje ñoom ñëpp mboolem muy naan sàngara ak yëpp ñoo ngi koy def waaye wax lu du dëgg dañuy waat ne kenn du ko def moo tax gannaaw moom diine dañu ne wax lu du dëgg la ñuy bañ moo tax ba mu ñëwee ne sallallahu alayhi wa sallam gis naa ko mu ne gannaaw ñoom du ñu benn wax na dëgg waaye booba xam ne ku dëgg la moo tax mu dox moo tax mu wéer benn muy woor wala benn muy dox mu ngi ci téere yi ku wér gis kon nag yi si sukkandiku ci diw gis na ko diw gis na ko diw gis na ko dañuy sukkandiku ci ku wér ndax sallallahu alayhi wa sallam dafa sukkandiku woon ci ku dul fen waaye sukkandiku woon nag ci nit ñi mel ni moom ku waatoon ne du ma def nangam te la sukkandiku woon waaye du koo xam ne kii ku ñëwoon wax ko mu daal di koy ànd ndax gis na xam nañ ne iblis laanatullahi alayhi xam nañ ne du wax dëgg te gis nañ fu ko sallallahu alayhi wa sallam ne wax na dëgg am na saxaaba di daa garde suñ daa denc alali jullit ñi muy baytu maal ji iblis ñëw di fa kàcc yoon bu jëkk wa da koo jàpp mu ne ko dama la yóbbu ci rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko duutuma fi ñëw mukk mu bàyyi ko ndeke mu fay ci sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko ana ka nga sa waaja nga jàppoon bi mu ne banaa ko ndax nee na duuti léegi mu ne ko boo ko dëgg di dana dellu guddi ga ca des mu dellu si waat mu ne ko faaw mu yóbbu la ca moom mu diñ waat mu ne ko bàyyi naa la te suba mu xëy rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko ana ka nga jàppoon bi mu ne ko bàyyi naa ko ndax nee na dana duuti dellu si mu ne waxu dëgg di dana dellu mu jàppaat ko mu ne ko nag faaw mu yóbbu la ca moom ndax amatuma ngant ñetti yoon a ngi nii nga di ma wax lu dul dëgg mu ne ko boo ma bàyyee dinaa leen wax ci seen alquran loo xam ne ku ko jàng mucc ci noonu mu ne ko lan mu ne ko ayatul kursi mu daal di koy bàyyi ba mu xëyee dellu ci rasulullah mu ne ko ana sa waaja mu ne ko ñëw na waaye bàyyi naa ko mu ne ko lu tax nga bàyyi ko mu daal di koy wax nii mu ne ko ak seen kat wax na la dëgg ayatul kursi boobu mu ne ko wax na la dëgg kon gis nañu yaari dëgg yoo xam ne sallallahu alayhi wa sallam jàpp na ko fii mooy kuy yàq tey it mooy ku tuubut ànd ak kuy yàq fii weer bi la ne gis na ko mu ànd ca ngirub dëggoom fii it ba mu xamee ngeen li ayatul kursi ba mu ko waxee nee na loolu dëgg la kon nag gis na ko ci jamonoy saxaaba yi ak bi yoo tàmbalee am xaat di nu yër gisuñu ak bu yoo ci jamonoy sayyidina Abi Bakrin radiyallahu anhu gisuñu ak juyoo ci xilaafa sayyidina Umar radiyallahu anhu lu ko waral diine l'islam fi mu nekk dafa génnagut gisandoo bi day benn kon du jar booba luñ ci soowoo du am waaye bi sidna Usmaan Jalle mu yor xilaafa boo xam ne bii ndax tal nañu weeru ndax taluñu weer ndax coow la xeex baa xuróo ko ñu ñëw ci jamono sidna Ali korite ñëw na ñu ne tey lañu gis nañu weer yi bi sidna Ali yu gànt nañ continuer koor ba ñu jógee tekkusaan ba noppi ñu ñëw ne ko weer baa ngi ne mu ne kon weer yi feeñoon na nañu ndox benn ngoog bon koo xam ne ci saxaaba boo xam ne mooy ñeenteelu xëy la ñuy wutu sallallahu alayhi wa sallam mooy ñeenteel ba nekk ci Madinatul Munawwara ñu ñëw ne ko weer yi feeñ na gànt woon gannaaw bu mu gisee weer ba la dogal ñu dem ci jamono joo xamee ni ji soriwut jooja jamono waaye l'islam samb dinaa génn dugg na léegi saam ndax ci xeexu saam bi Sayyidina Abi Bakrin moo tàmbali di yàqali l'islam ci biir bi mu yablee saam ñi xeex ci la wàcce ak liggéey Sayyidina Omar jël xilaafa bi Sayyidina Omar bi mu jëlee xilaafa bi yàqali da dem ba bayti ba Palestine loolu bi mu amee mu wàcc liggéey
Sayyiduna Usmaan wàcc ab liggéey Sayyiduna Ali wàcc ab liggéey waaye fekk na booba ku ñu wax Sayyiduna Muawiya te bokk ci ñi daa bindal sallallahu alayhi wa sallam wahyu bi kooku boobu mooy amirul mu'minin mi ngi saam Abdullah ibnu Abbas bokk ci ñi nga xam ne moo jëkk a tafsir alquran muy tafsir ibnu Abdullah ibnu Abbas muy borom xam-xam bu rëy te xam-xam boobu sallallahu alayhi wa sallam moo ko daa sàkk moo daa def ne ko allahumma faqih fi diini fi diini saa borom digal ko diine lan ko jëkkee waxe sax moom mooy ci dëkk sallallahu alayhi wa sallam di jàpp mu daw xam ndam la mu doon jàppe di ko defal ba mu àggalee sant bi sant loolu la tàmbali di ko ñaanal naa ko allahumma faqihu fi diini kooke ci xilaafa Muawiya radiyallahu anhu Muawiya mi ngi sax muy Iraq ak yu mel noonu bi nekkee sax Abdullahi moomu yaayam di daw ñu di ko wax Ummul Fadl dafa woo saxaaba bu ñuy wax kuréel bi ne ko ñu ko jëm saam boo demee boo fa fekkee amirul mu'minina nga waxal ñu ko lii ba mu demee ba amirul mu'minina jabal ko ne ko dellul Madina faj aajo yi soxna sa ñu séntu weeroo bisub àjjuma ca ngoon weer wi tey waa saam gaaw amirul mu'minin ak ñëpp kuréel bi muy gis ko bi mu ñëwee Madinatul Munawwar Abdullah ibn Abbas mu mag moomu bokk saxaaba yi gën a rëy ne ko kañ ngeen mu ne ko gaaw mu ne ko nun day dibéer la nu mu ne ko gis na ko weer bi mu ne ko gis naa ko amirul mu'minin yi gis na ko mu ne ko noonu dibéer la nu mu ne ko amirul mu'minin gis na ko mu ne ko sayaboo keneen ku ko mën di gis lii la ne sallallahu alayhi wa sallam digaloon soo moo li ru'yati wa asiloo li ru'yati mooy suñu ndigal ca la nga nekk kon ñu daal di gisee ne bi l'islam génnee bi la jasiratu arab tàmbali naa génn na Hijaaz gàdduwaat ci meneenum réew saxaabu mag boobu gànt na bañ a ànd réew moomee ab gis te réew yooyu ñoo falanceeroo te nangu ta ànd ca loola te Abdullah ibn Abbas baayam moo bàyyi Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ñoo bokk bàyyi te noonu la dégg woon diine gannaaw bu ko sallallahu alayhi wa sallam ñaanalee ba noppi kon fu taalibe nekk na xam ne diine ji kenn ko moom muy seen borom kenn la ko yónni woon lam ñu digal ci diine ji mooy ci weer bi mooy soomoo li ru'yatihi wa absiroo li ru'yati bu ngeen ko gisee woor leen bu ngeen ko gisee war leen bu ngeen ko mën ko gis nag ngir ab taw wala ngelaw woor leen fanweeri bi ndigal boo ñu ne fala Tuuba te tànk dëgër boo di Abdullah ibn Abbas dëgëroon it xalifa yi sëñ Tuuba yi rawatina Cheikh Sadio Mbacke jala te tànk dëgër boobu dëgër boobu fekk ko bu yàgg sëñ dëgër boobu na ngeen xam ne ñu nekk ci diine ak ñu gaal yu baax na may leeral sama xam-xam bëgg ku fi jógee am xam-xam te na noonu xam-xam boobu mooy bu lislaam bu wóor bii dox su fi teew nga di murid wala nga di jullit bu demee murid yi ñëpp ay jullit la ku fi jullit bu fi dem na xam ne nii ni la demee dëkkandoo nag lislaam dañ koy joxaat ba sallallahu alayhi wa sallam leeralee weer leeral naa ne ñuy àtt dëkkandoo man kaana yuminu billahi wal yawmil aaxir fal yukrim jaarahu ku gëm ne bis yàlla am na bis seen ci dana ñëw nay teral dëkkandoo xaqul jiwaar li àq dëkkandoo soowaa nga ku julli démb ak ku julli tey teewu Sénégal ne dégg ànd benn yoon na coow li dak ay xuloo amu fi ay werante amu fi na ko ñëpp xam keneen gis na keneen gisut du wari ci ndigal la ko teg keneen gis na wari moom it xëy na ci ndigal la ko teg lu mu mën di doon amul lenn loo xam ne lii nit war na caa dugg ku ca dugg tooñ
li nu war di dëkkandoo yi ku nekk nay ñenn ko dëkkandoom bu ko tanee na koy dimbali bu amee njàqare na koy defal bu faatalee na ko jaal bu amee mbir na fa dem ndokkeel ko loolu war na ci ak dëkkandoo te ñun ñëpp nga ca moom àndandoo ak korite ak àndandoo ak Tabaski képp nag foofu da ànd ndax gis nañu bilaadul arab yu bari di ko def loole te ña ngay reyee ànd boo xamee ne ji ànd ak ànd yooyu dëpp ci ngeen di tuurantee dara boobu ànd kenn doo am njëriñam ñun ñii nag seqalo yi suñu muy benn lépp benn lanu danaa degalal nag kenn boobu ay Sénégal bokk diine ji tey gis na lee tey gis na lee ku ne na maaliku morom beneen boo dal ci kaw nag tooñ la doo yàlla ñu yónni doo rasulullah ñu yónni yaar yi doonoo ci dara kon bu génn seen fu tool bi nekk na maandowaat ci di woor nag di wëriñu ba léegi fekk si yi ma dégg ndax ci sallallahu alayhi wa sallam laa tàmbale ci sëñ bi nee na mooy xadimu rasulillah ak saxaaba yi ma ji génne dégg dégg ma tàmbale ngeen di fekk nanu am yar ak teggin ci kanam rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ak kanam diine bi noonu sant ñëpp nag di gërëm ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu